ma fekkoon maam Ndiaye ak mama ñu jàkkaarloo biir Sénégal waxuma la xeex ñuy werante sax ma mbëkk mama Cheikh Ibra ñëw ma fësate ko Cheikh Ibra sax duma ko laal ndax dafa yaru moom jëkkëru mama vulgaire lu ma bëgg mama vulgaire jëkkëram a tax ndax jëkkër jee yaru te baax te yiw mama vulgaire félicitation ci 138 millions yi dama la koy wax sama doom nga sama xarit nga waaye nag man maam Ndiaye mooy suma bos yéen ñi naan Finlande ak Greenland ak Iceland maam Ndiaye savon jegewul fu muy faye xale bi du kuy fay ndax wërsëg wi joxu leen ko yàlla moo ko jox teraanga gi joxu leen ko yàlla moo ko jox imaam dinaa la fi invité waaye tëjal sa micro ba ci kanam xam naa la yaay poobar doo rate soos ñaar suñu borom may ma ñëw ay bu ma yëgoon duma la tudd may ma ñëw ñaar suñu borom du ko dénk nit muy wërsëgu doomu aadama ak bakkenu doomu aadama wërsëg ak bakken yàlla moo ko téyal boppam parce que yàlla moo bind nit ñi xam na nit ñi yàlla bu la bindee xam na doomu aadama li mu capable su yàlla joxoon doomu aadama wërsëg ku mu mere dootu la joxati dara su yàlla joxoon doomu aadama bakken ku mu mere rey la kon yow maam Ndiaye sa wërsëg nekkul ci doomu aadama yi ci yàlla mi la tànn jox la sa wërsëg ci yàlla moomu la nekk kon góorgóorlul te reste saisir continuer ci yoon bii nga nekk muy yoonu liggéey judduwaat ngénte sa bopp xool ñi gën ci yow nga jegele leen yow ku tëjal robinet bi xool ñi gën ci yow nga jegele leen sa bopp ñi gënul ci yow nga soril leen sa bopp nekk ci sa jàmm nekk ci sa teraanga te xam ne nag tabar fa kàlla yàlla moo la fi dëj sama doom ji waaw jàmm rek ngay am yaayu sëriñ Fàllu jàmm rek ngay am ndax danga baax ku xool sa kanam googu xam ne xol bu baax ak xol bu rafet ñii di la jaxaseeg mama vulgaire yépp xam nañ ni mama vulgaire yow la bëgg ndax nag am na lu ma seetlu mama li coow lii bari mama dérapé wul mi ngi toog di ambiance jàpp ñàmburam di jaay parce que xam na ne tôt ou tard mën na la fekkaat fa nga ne ak bongo yeeg tama yi waaw fekkoon na la 2S ca bongo yeeg tama yi ma yuuxu di xataraayu naan ay maam Ndiaye bu teralul mamaaw jëf ju rëy ji mu ko jëf far nag sama rakk ji nga xam ne sama doom ji kenn du la bett bala mama fekkee bongo yeeg tama ya nga yëkkati sa poset bu ubbi ko la ca nekkoon ki seefaa jox nga ko ma yuuxu anytime mama mën na la fekk ak xiini Baay Faal ànd ak Cheikh Ibra di la dukkatal di sikar Cheikh Ibra di dóoru lu ne mën naa ne waaw yéen ñi naan zame dootu leen ko defati yéen ñi naan zame dootu leen ko defati anytime kon lu ngeen ci wax na ngeen ko xam mama vulgaire maam Ndiaye ñaari xarit yuy ànd lañ te bëggante xoola kii bëgg maa rey man sama noon bu mag ndakate man laay fu sama noon bi gën a mag laay dugg xool yow kii yére gana bii nga ko tegal sénégalais gana la ñuy bañ a gis nga solal mama vulgaire yére bii tegal koy solal ko gana dindil yére gana bi lii Cheikh Ibra bu ko gisee sax dalay mer day yaa ngi mer de lii c'est la dinaa mer gana ki kan xamul gana lañu rayee Cheikh Touré suñu doom ji lii mbaa jàmm ma ne gana lañu rayee Cheikh Touré suñu doom ji sama gars yi mbaa jàmm ma ne lii da koo jàppul sax couronne bi da koo jàppul la couronne bi sax da koo jàppul la couronne mani bii jàpp ko mu yéen toog si seesu or bi ñu taxal la couronne bi ay couronne bi xam nga ni couronne bi buñ ko sololoon maam Ndiaye savon nga xam ne sees bii tey buñ ko sol yàlla tere maquillage bii yàlla tere yàlla ñun la ko jox yàlla ñun la jox couronne bi yow daal fi mu ne guerre bi maag yow commencé na yàlla ñun la jox ndax yow comme que da nga déclaré ne yow tim mama nga man moom tim maam Ndiaye laa man waaw yow
ndokk waaw nañ jeer amul problème. ndokk yéen ñaar ngeen takkaale kii kii nga takkal ca xipeme yi muy mel ni seen. Pape il faut nga maye. da nga déclaré da ngay duglu rek da ngay duglu moo fi toog rek ngeen di wax jubal suba. da nga déclaré tim Mame Ndiaye kii déclaré tim xaw ma nan man yow ban tim nga bokk yow. man may tim xaq. ah. bu dam. tim xaq tëgg fii. bii daal bu baax la moom. tim xaq mooy. Mame Ndiaye ay savon lay jaay ki la lay jaay. xam naa lu Mame Ndiaye lu muy jaay Mame Ndiaye ay savon lay jaay ki la lay jaay. géej yéet. non du noppil du yàq. ma teel a lu muy jaay. kii jaayul savon. kii ay yére lay jaay ay sac ay dàll parfum couche ay fauteuil ay lal ay meuble ay. kii ay meuble lay waaw kon kii gagné na. pour ñu gaaw kii moo gagné. yàlla dafa tere kuy soppi ay der yàlla dafa ko tere man yàlla kii Imaam yow xam nga su Kaliphone tëddee maag yow a fii des. dañ fi des mais du ma ànd ak kur koo xam ne hey xayru uxrijat ummatin linnaas yàlla wax. may ma ñëw dama ne. ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. ay parce que da ngeen digle lu baax di tere lu bon. li baax mooy ngeen jaay lu dagan li bon mooy ngeen jaay lu xaram. Imaam defaatal demande ma jëlaat la man modérateur bu mag bi maa lay jëlaat defaatal sa demande ma gis sa demande may ma ñëw. Mame Ndiaye 16 bii laa la ne boo ci toogoon tey. tabar fakàll macha allah sama tooro da sàmm ngaari jamaar bi ko de adamay si siré barke alxuraanu karim doomu mis gi yaa doon taar war a rafet rëddëgin maam yaa doon taar war a rafet kuy mis sa yaay nga war a rafet sa yaay a jonga ma laaw la cat macha allah 16 bii sa 16 yaa ko moom à vie Imaam dinaa la def grand écran may ma ñëw dama ne Mame Ndiaye yal na la yàlla defal jàmm yàlla yokk sa teraanga yokk sa sutura yàlla sàmm la aar la musal la ci cat continuer nga liggéey kenn mënul ci yow dara nit ñi yoruñu sa wërsëg yàlla moo yor sa wërsëg barke alxuraanu karim benn doom mani bu àddina bi yëpp àndoon ne dañ lay boycott te yàlla boycottu la doo dem fenn da ngay continuer di am teraanga nañ waxante dëgg wërsëki yàlla moo ko yor bakkeni yàlla moo ko yor yow musoo xalaat ne fii nga toll di nga fi toll. tey ngeen di xam ne wërsëg yàllaa ko yor. mani waaw. tey ngeen di doog a xam ne wërsëg yàllaa ko yor. waaw. tey ngeen di doog a xam ne wërsëg yàllaa ko yor. waaw. waxu leen fi dara. wërsëki yàlla moo ko yor te yaa ngi nii nee nañ dañ la boycott waaye tey nga gën a jaay yooyu paan yooyu bërigo yooyu garangaar yaa ngi jaay ba tey te da ngay continuer di jaay te nee naa la tontu bi du forox nañ ñu may dans 6 mois bu soobee suñu bopp nañ ñu may dans 6 mois saison 2 dañ koy dëbb ba mu mokk saison 2 dañ koy dëbb ba mu mokk ñun lu ñu parewul rek duñ ko annoncé nañu toog ñu bari dinañ jooy ba wadd pause publicitaire ma ñëw Kali damay bàyyi jaay parfum commencé gu ma ko waaye dama koy bàyyi parce que Kaliphone coono gi ma nekkee ba may jaay or jaay nekkeewu ma ko Kaliphone fitna gi ma nekkee ba may jaay or nekkeewu ma ko Kaliphone du ma nelaw guddi du ma nelaw bëccëg damay fanaanee ambale di paqueté dama bind maa ngi mel ni xale bu nekk si la beer damay bind di paqueté ëllëgee ma nelaw su ma yeewoo sama téléphone bi naan rakatakatak tuy sama client yu baax yi nga xam ne nag yal na leen yàlla fay may leen teraanga ak sutura dañu may yónnee léegi xaalis ñoom xamuñ ne man bëccëg laay nelaw du ma nelaw guddi dañ may yónnee xaalis 8 heures 9 heures su ma leen tontuwul bu 10 heures jotee ñu topp sama téléphone bi rakatakatak tuy mbaaya maa ngi la yónnee sama xaalis waaye tontu woo ma mbaaya lu xew te 8 heures nga ma ko yónnee 10 heures nga bàyyil ma message ma yeewooti takk lu mat 100 paquets jubaleeg moom ca poste ba ndax parfum yi du jaar ci avion
poste lay jaar dañ koy dawal mu ñëw su ma demee war a chip 100 yëpp bu ma taxawee ci comptoir bi ñu may chibal ndaw si ne ma taxawal ñuy compter par 100 rang ba gudd ba ca biti américain yi taxaw naan ma what the fuck you doing looy def doomi xaraam ji sibal benn dem nga taxaw na la sib 100 ki may sibal ne ma taxawal maa la fi dëj américain yi di ma yekk lu mel ni talaatay ndeen naan li ma indi dafa bari Californie coono gi ma nekkee nii ci jaayum parfum gii léegi nag li ma bëgg a déclarer mooy képp koo xam ne jotoo woon ooda ngir yàlla war a suuri dama la ko ñaan parce que man damaa bëgg xaalis soo ma yónnee wee duma ko rejeté waaye dama leen ko ñaan ci ngir yàlla war a suuri ci live Californie Sall bii képp koo xam ne dugalagoo woon ooda woo bàyyil ba ma dem Dubaay nga soog maa woo ngir yàlla war a suuri parce que fi mu ne weekend bii dama bëgg a noppal sama bopp bi suba samedi bi dama war a dem xew ak dimanche bu lëndee damay dem Dubaay bu soobee suñu borom may leen ma ñetti fan yi ma noppaliku taluma lekk taluma naan boo ma gisee Californie maa ngi mel ni jaaykatu pono ñuul poussière te sama dëkk bi ma ne tàngul amul gasoil amul saxaar pollution amu fi wax fa dëgg yàlla léegi may leen ma ñi nga xam ne jënd nañ parfum yi ñoom ba ñu jot seen parfum ba pare yónnee ma seeni vocal def seeni appréciation su ko defee nag ma ñëw na ngeen soog a xam ne parfum yi neex na wala neexul mais song bi ngeen ma songandoo te yéen ñamagu leen parfum yi xamu leen parfum yi ni mu mel loolu dafa garaaw mais may leen ma bu leen oodagum toog leen ngeen xaar ba ma dem Dubaay incha allahu rabbi ngeen soog a ooda parce que fi mu ne bind naa ba siri ngaram mënatuma ma ñëwaat nag ci saison 2 yow Californie maman vulgaire yére bii nga ko solo da nga ko waroon solo lu weex lii du kuréelu nit ku ñuul moo tax ki la defaral siis bi dafa juum lii xam nga ñun lañ koy defaral. sëñ Pape bëgg nañu. boo demee Côte d'Ivoire wala Ghana ñun bëgg nañu nu mu mënti mel yow doo gis lu rafet tey si maman ñun ñii bëgg ko ñun gis nañ ne jekk na rafet na jàpp na ko. Cheikh Ibra mu baax mi de mani. yow buñ ko sàncaleloon fu mu monde entier yow doo ko gis fu mu toll nii yéen. dama ne jooy ba wat. dama ne Cheikh Ibra mu baax mu yaru mi Cheikh Ibra Baay Faal bi laa rus ndax dafa yaru Cheikh Ibra mu baax mu yaru mi moom laa rusee mama ndax Cheikh Ibra dafa nopp mama Cheikh Ibra dafa baax Cheikh Ibra dafa yaru Cheikh Ibra dafa teey Cheikh Ibra boo koy xool danga naan doomu mbàkke mbàkke la ba pare am kerse wuy imam taal na caméra bi. ah ban Cheikh Ibra bu julli wala bu julli. nga ni. am ñaari Cheikh Ibra am na Cheikh Ibra bu julli am Cheikh Ibra bu julli. ah yaa ngi may tooñ. tooñu ma la de kon imaam a ngi ñuy tooñ mi ngi ñuy dugal. imaam al xaq. mi ngi ñuy tooñ. imaam mi ngi ñuy seet ñun tey waxuñu diine. waxuñu dara de waxuñu tarixa. man damay soog a jubóo ak dëkk bi mi ngi ñuy tooñ. ngir yàlla. politique bilaay waxuñu. waxuñu xuloowuñu xeexatuñu waxuñu ibaadu waxuñu. waxuñu tarixa waxuñu diine dañuy jaay bi mu am bisimilah boo ko mënul nga baal ñu ba beneen débat. incha allah yaa ngi ñuy tooñ. imaam yaa ngi ñuy serse. da ngeen aj waxu yàlla. da ngeen aj waxu yàlla beneen yoon. doo ñu jaxaseeg yàlla de. ñun dañuy jaay te kuy jaay ku jënd la bëgg. imaam da nga fa kaay ma yëgal la li fi xewul. man dama xuloo woon ak sénégalais yi 18 ans. démb laa jubóog ñoom joxaat nañ ma sama këyitu juddu yónnee nañ ma numéro Ousmane Sonko. dinaa ko woo mu jox ma numéro Jomaay su ma joxee Jomaay jox ma procureur boole maag directeur service d'hygiène ne ko Abbas Ndaw la juddoo ñu jox ma sama passeport damay dem seeti leen. macha allah yàlla ko yàlla moo tëddi. waaw mais benn bi mooy xam nga yaa ngi publicité parfum yi parfum tamit maanaam lu baax la kon parfum yi tey bu ko doon ñett yaa jël deuxième position wala jël sax première position. ndax parfum loo xam ne dañ ko war a utiliser saa yu dem juma. li ngay jaay dañ ko war a di xeeñoo du ñu julli dañu war a xeeñ noppil kon yéen ñaar démb de Californie imam Guwana la fi doon fecc. non Guwana bu amul instrument
guwaanaa la imam doon fecc fii ci sax ci laay bi démb. guwaanaa boo daa ba nga tëdd muy fecc guwaanaa démb. mu ne wayu sell dagan na mais bu amee instrument xaram musique bu mu di doon bu amee instrument xaram na booy way yonent bi sax boole si instrument xaram na booy way yàlla sax daf boole si instrument xaram na instrument mooy xaramal musique kon bépp musique bu am instrument dafa xaram il faut que Sénégal yi xam loolu bépp musique bu am instrument dafa xaram yàllaa ko wax ci aaya yonent bi wax ko si ay xadis kon bépp jullit dafa war a moo ci ndiku musique léegi Pape ma ne yow bu doon yéen ñett yi conclure Mame Ndiaye mooy jël 3e position mu des yow wax kii ñu xool ku raw mais kii itam ban fu ne di nga raw parce que moom ay yërëm solul yére parce que jullit dafay sol yére yu jot est-ce que yaay nekk pied kon fii nekk 2 ndax moom ma ngay jaalu dagan mais solul yu jot jullit dafay sol jot jullit dafay muur ay cëram. kale fu ñu ko futti de waaye futtiwul boppam kale ko génne yére bi nii. na ko kale muur. kale dégg nga li la imam bomb nee na mama dafa def yaramu neen te jullit warul def yaramu neen. jigéen jullit du exposé wu ci ay réseaux sociaux il faut que jullit xam yooyu jigéen jullit du exposé wu. imam mën nga teg sa baaraam tuuti. waaw ba nga teg baaraam foofu kon ne da ngeen dox dégg dëgg. xaaral tuuti 1 minute. waaw incha allah. fan nga nekk yaa ngi France. waaye France nga nekk. France. li ngay woote bu dee dëgg la si yow. ah. dellul Sénégal gee. ci digg àll Fuuta bi nga jóge wala Tamba bi nga nekk nga jàmm fa sa borom. France bi nga nekk nii. waaw dëgg yàlla. nit ñu gën a bon ci kaw suuf fii lañ cosaanoo. waaw. sàngara bi fii la wulee ñaay. waaw. cagatu bi fii la wulee ñaay. waaw. dorog bi fii la wulee ñaay. dëgg la. lesbienne bi fii la wulee ñaay. dëgg la. góor jigéen bi fii la wulee ñaay. dëgg la. te yaa ngi dëkk ak ñoom. day noppi. kër gii nga dëkk. dëgg la. ki la ko luwe. amaana góor jigéen la. déedéet xam naa ko. wala les amaana laa wax. xam naa ko déglu ma rek may eggali am nga parole après. dëgg de. leeraguma déggoo dama ne amaana. tëjee sa micro déglu. peut-être métro bi ngay yëg. waaw. góor jigéen ñi fii ñu bëri ñooy dawal ay métro. booy xëy di dem sax jàq ji. ñu si bëri boo leen rombe ay weenu neen la ñuy yor ak ay taatu neen ak kenn xamut yaa ngi ci mbedd Paris. kii lu mu def nii moom ak borom bi la. sunu borom am na lu mu wax maandu kon maandul waaw maandul de. nit mën na sol lii déglu ma fii nit mën na sol lii yor xol bu rafet nit mën na gàndal sikkim fekk mu ngi jàpp doomu jàmbur yu am 12 ans di leen baaraam dina am seeni cus. kooku la rek. non dama la jox exemple rek kon l'apparence est souvent trompeuse l'habit ne fait pas la moine bu leen àtte nit ndax sol na lii. ainsi de suite xool la suñu borom di fay nit bu faatoo. dégg naa benn kenn du koy jël yégal ko si SL yóbbu ci kaw ruuba la ñuy jël. ruuba lu fa nekk mooy est-ce que xol bi rafet na. ruuba la ñuy xool est-ce que xol bi rafet na est-ce que yéene woon na nit ñi jàmm est-ce que gëmoon na boromam est-ce que mu ngi doon def lu rafet lu baax lii ay colin la c'est vrai nag duñ ko encourager sol ay dagit mais lii ay détails la lu ëpp sol nga jaamu sa borom gëm ne yàlla mooy sa borom. dëggal ni moom gën ni mbindee sallallahu alayhi wa sallam moo ko yónni ngay julli juróom weeru koor bu ñëwee nga woor boo amee nga génne asaka lu si des nag diine la ak jamono adduna yàllaa ko moom diine bi mettiwul compliqué wul may leen di ñu tuuti freedom ñu xappi waaw déglu waaw kay ñu xappi waaw déglu waaw kay waaw macha allah léegi li nga wax maanaam dañuy teg baaraam maanaam yàlla moo wax si alxuraan mu ne xayru uxrajat ummatan linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar nee na yéen a gën si xeet yi parce que da ngeen déglu lu baax di tere lu bon kon du ñu gis lu bon di ko encouragé gis lu baax di ko tere déedéet bu ñu gisee lu bon te xam ne yàlla moo ko tere te wax si aay ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'minuun kii si jullit jigéen ñi la bokk kii si jullit jigéen ñi la bokk yàlla bu ñu waxal yonent bi la waxal ne ko waxal sa waa sa njaboot ak say doomi jigéen ak jullit jigéen ñi nañu wàcc seen voile yi. yudhinna. imaam lii montage la imaam noppil. bu ma dagg imaam lii montage la. noppil na nekk montage bu dee montage tamit Kaliphone mi ngi dimbalante si bàkkaar na ko xool kii gis ay booj ay mboolam ay bakkam ay gis ay loxom lii daanaka dafa xaraam. yow ba nga ñëwee fii gis ko rek nga waroon naa ci live bi. waaye fu moom di xool. non il faut mu fàttali leen. déedéet wa dakir fa ba nga inna ñëwee fi nga xam ne seytaane zikraa nekk yàlla nee na da nga war a wàcc rek dem nga dem fële ñi nga xam ne ay nit yëng fa muuru di waaraat
fii du sa place kon. tegal foofu sa ñu ngi ànd ak seytaane. bu la ànd ak seytaane demoon nuyu di waa tegal foofu sa baram xaaral tegal foofu sa baram yàlla moo ne wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minun da leen fàttali ndax fàttali dina jëriñ ñi gëm kon dama leen fàttali képp mais waxuma ne ngeen dindi ko dama leen fàttali bu leen fàttali bu ngeen gëmee ngeen ko jël ngeen changé beneen photo ngeen teg ko xam ne xaaral ma indil ko sa wujj yu